Fidèles téléspectateurs de la 2D TV dal leen ak jàmm ci seen Kër Baba tey nañu am benn décolonisation bu exceptionnel bi nga xamante ni def nañ ko fii ci Ndakaaru Ndiaye Jël Diop amal fi suñu benn émission ñu seet si nag benn kilifa boo xamante ni yaakaar naa ne kenn dootu leen ko présenté ci tundu Jolof ñëw fii nii ci Ndakaaru laata loolu dama leen di bàyyi ak moom mu nuyu téléspectateurs yu ñu seetaan à travers la 2D TV. waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Ndiaye ñu ngi leen di nuyu yéen waa DTV ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal ci déplacement bi ngeen def jógee ba Jolof ñëw ci pour def ngeen émission bi di nuyu ñu ngeen fa bàyyi ñoom Baba ak waa kër Baba yëpp di leen wax ne leen dal leen ak jàmm kër gaa ngi noonu waaleykum salaam wa rahmatullah Baba Der mi ngi leen nuyu xam naa moom sa xarit la woon. Baba nit ku baax la nit ku baax la nit ñi la nit ñëpp la maa ngi koy fay bu baax suñ première question mooy à savoir la moo tax nga quitté Jolof ñëw installé directement fii nii ci Dakar ak Dakar nu mu mel. ni mu méttee waaw laaj nga laaj bu yéeme sax nag bu doy waar xam nga doomu aadama kenn ku nekk xamul fi ngay dëkkal rek amoon nay jamono amu yaakaaru mu na sax ni naa dëkk si fii ay jàmm ak pexem yàlla ak dogalam bi may ñëw fii liggéey moomu fi indi xalaatu moom sax naak yàgg comme yàlla namoon na dinaa dox si fii yàlla bindoon na ko sama lu jiitu sama judd moo tax loolu dooma la dara waaye Dakar musul bokk ci sama jëm Kër Baba à chaque fois suñu ni nga koy faral di waxee dañuy dalal ay ndaanaan te ndaanaan yooyu ñuy dalal day baax ñi xam seeni histoire ndax ñi nettali si seen histoire day tax ñi gën a comprendre te tey jii nii sooñ doon nettali benn anecdote lan la war a doon. waaw mun naa ne day ma wax sama bopp te loolu yombul ci doomu aadama maa ngi juddoo Linguère école quartier di doomu Serigne Waly Ndiaye wala defee sama ndaw tuuti na nag génn bu bari moo tax ñu bari xamuñu ko waaye am jaar-jaar yu bari nag comme nit yu bari xam naa suñu demee ba ci kanam dinaa ci gën a tontu est-ce que jaar-jaar yooyu parce que dafa am loo xamante ni yu bari yoo xamante ni war nañ ko développer si biir xam naa soo ko waxee après dinañ si mën a développer soo ñu doon wax jaar-jaar boobu noonu peut-être dafa triste wala nu mu demee noonu. waaw mun naa ne triste en tant que xalif tey ñu xool ñu ne danga ko waroon a jege di ko nemmeeku tey nga ñëw fii nii ci Dakar ak Dakar nu mu sonné ak Jolof nga ñëw installé wu fii bàyyi moom foofu noonu nan ngay dundee ak émission boobu noonu. waaw yombul waaye yombul ci benn côté. yomb na yombul. waaw su mën a yombul mooy jëmm ji nga bàyyi say waajur ginnaaw nekk mag war a taxaw ci kër gi yombul waaye su fekkee ne am nga ay rakk yu la ko yu la mën a taxawaay bi nga doon taxawee yombul dañuy wax ne yoon wala kër soo ci amee mag am ci rakk nga noppale ko su fekkee am nga ci mag am nga ci rakk soo mënul def yenn yi say mag defal la soo waree yónnee nga yónn say rakk loolu moo tax mu yomb. kon yow jàpp nga ne ñi fa nekk ñi mën nañ kilifa wala mën nañ ko yor. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal yàlla dooleel yéene bi ñu nekkee ak boobu bi ñu taxawee góor gi yàlla gën leen ci dooleel bu baax a baax. tey ñu bëgg a xam histoire Mame Socé El Hadji Socé Ndiaye tey yaakaar naa ne kenn duut ko présenté si Jolof mën naa sax ci Sénégal parce que ñu bëri ñuy quitté fii nii ci Dakar di dem foofu noonu soo ñu doon wax tey si El Hadji Socé Ndiaye lan nga ñuy wax ci moom. El Hadji Socé Ndiaye wax ci moom dina mën a wax ci moom bari na dañuy wax ne nitu yàlla la woon góoru yàlla la woon bu bëggoon a jaamu yàlla dem sañc doxoog nag du tur bi noonu déedéet kese déedéet
sanc Doxoba dëkk bi tuddee ko Doxoba mu nekk ci ñeenti araf Doxoba del la xaaf waaw ba mu am signification bi taxoon moom mu dem sanc Doxoba maanaam da mooy dog àddina xa mooy xoos àdduna wa mooy wàcc àddina ba mooy tokk maanaam dëddu àdduna moo tax mu dem rek góor yàlla goo xam loolu la def ci ñeenti wala moo la mu Doxoba moom yéene moo nekkoon mu mën a dem pour mën a yar njabootam ci àll bi jaamu yàlla loolu moo tax mu dem moom sanc Doxoba waaye daal ci gàttal nit la woon ko xam ne ku yàlla maye la moo tax tey mag ñi tey suñu wut yàlla dañuy dëddu àdduna tey ñi nga xamante ni ñii di wut àdduna ñii di dëddu àdduna ñu dem sax ñi nga xamante ni ñoo dëddu woon àdduna dem sax ba ñi nga xamante ni ñooy wut àdduna ñëw fekk si leen. waaw àddina noonu la sànq maa ngi lay wax ci suba ne la àddina étape la rek dund doomu aadama te am na yenn yam na soo ko bëggee force nga sonn tuuti coono bi ngay daj nag moom la suñu borom di fay tey boo nekkee ci ville yi comme yu mel ni ñun fi ñu nekk ni soo amul sax dëgg ni nga bëgg yàlla sa njaboot doo ko yàlla sa njaboot ñaareel bi ci topp mooy ni ngeen di nekkin bi bopp sa bopp lay doon sañoo nit di def yenn yi nga doon ko bëgg fa def kii da ngay gis ñii di jàngi fii ñii di teg ay musique sañoo leen ko baaye alors que bu fekkee da nga dem ci àll bi nag wéet ak sa bopp foofu yaa fay nen kilifa li nga bëgg moo fay am wax nag li nga bëgg def sa njaboot di nga ko ñu mën def di nga mën a not sa yaram di wet maanaam loolu bokk na ci sànq bu ñu ñëw dama doon dégg am ko ne la marabu lan moo tax tey nga suivre marabu wala sa papa lu nekk marabu bi la moo tax ñu lay woowe marabu déedéet du loolu àdduna nattu la rek dafa am yoo xamante ne pour man nattu la maa ngi koy wax keroog nee na ñoo tudd ñu na Alaaji Soosa Njaay kuy sa bàyyi ñu na Sëriñ Waali Njaay kuy sa maam ñu na Alaaji Soosa Njaay pour ñu wax la marabu day yomb pour ñu wax la marabu dafay yomb ñaareel bi mooy kan mooy sa maam ñu na Alaaji Soosa Njaay nga nekk ci koñ nit day am jaaxle rek day xelam day ne xaaral ma dem ci yow lu xam sax ndax li muy ñëw mën nga ko wala mënoo ko loolu day fekk ne tur boobu dafa jiitu sa judd loolu moo tax ñu koy wax waaye liggéey la boo xam ne nattu la ndax danga perte sa temps doo am nga dund ak sa njaboot dina xaw a jafe yooyu nag ku ne sañoon na di ko am xëy na di lay tënk bu mënoo ko am yaa ngi ci jaamu yàlla yaa ngi ci soxla nit ñi yaa ngi jël sa téléphone di déglu nit ñi loolu yombul loolu nag parce que am xol muñ tey mën a denc nag da nga déglu ne da nga gis lu ne waaye amoo sañ-sañ di ko wax surtout ñu def wala maanu surtout nag kuy liggéey ci wàllu marabu sëriñ si ñu ne sëriñ si ñu marabu yi am benn différence bi dañuy gis koo xamante ni day yor benn xam-xam bi boo xamante ni moom du ko jariñoo lu dul faagaagal doomu aadama yi nga gis keneen koo xamante ni maanaam dimbali doomu aadama yi la moo tax différence boobu noonu am ci sëriñ si waaw loolu xam nga nit doomu aadama lu la jaaxal ci doomu aadama rek xool ko ci mala yi am na mala yoo xam ne dañu am xel am na mala yoo xam ne dañoo mën a yàq am na mala yoo xam ne dañoo muus am na mala yoo xam ne dañoo xaw a dofe nit ñi noonu lañ mel am na mala yoo xamante ne comme xar boo ko fekkoon ci yoon bi du jàdd fi mu tëdd lay tëdd du jóg bu dee bëy la doo ko fekk ni muy xalaate nit noonu la mel am na yoo xam ne dañoo soxor
am na ñoo xam ne lépp dañ xam rek dañu yaakaar ne dañ ko war a jëfandikoo contre doomu aadama te yàlla du maye day abale beneen bi des mooy loo xam rek jàppal ne ku la ëppale xam-xam mi ngi sa wet xam ko wala noppi ak moom nag su fekkee da nga nar di bàkku bés di nga ñëw da nga dajeeg loo xamante ni moo ëpp li nga yor te kooku warewu ko nit bul am xam-xam rek di jëfandikoo yenn yi xam-xam ne day am règle yow lan nga jàpp ne moom mooy rôle kon lu mooy rôle sëriñ sëriñ ab sëriñ du denc xaalis dañuy gis fii nii tey comme par exemple am na tijaan am na murit am na xaadr am na laayen am na canaba yi yooyu yëpp maanaam lan lay jàngale loolu yoon na rek ba am ñoo xam ne sax dañuy gis yoo xam ne day am ay divergence ci biir loolu ñàkk xam nag mooy waral leen di def yenn parce que Alaaji Soosu Njaay daan wax ne murit bu ràññee tijaan ràññee naa la tijaan bu ràññee murit ràññee naa la na nga baax ba pare te doo gis ku baax loolu ak ndof ku baax foo gis ku baax danga ko war a bëgg yenn yi nag ak ndof ak ay caaxaan la da nga baax ba pare te bëgguma kenn baax loolu am te it comme ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu jëm ñoo bokk ni ñuy def mu leen jaamu yàlla kenn yàlla moom la ñuy jaamu téere bi ñoo ko bokk julli gi ñoo ko bokk nag alxuraan moo ne walaw sha allahu la ja'ala naasa ummatan wahida loolu yàlla wax su neexoon yàlla mu def xeet yi muy benn mais def ko fatu mu def ñu wuute ñi jaar nii ñi jaar nii te moom wallahu alam yàlla xam na xam kon nag loolu jarul nit bi wanewu wala boog man li ma nekk moo baax bañ ci xas nit gëmal li nga gëm jàpp li nga jàpp ay nit gëm li nga gëm yenn yi sama sëriñ moo gën sëriñ loolu nit ku nite sax du ko wax nit kenn du ko xeebal gëm nga moom loolu baaxul oustaz réew mi jaxasoo na xam naa si parti boobu moom dina doy waar réew mi jaxasoo na trop man dama xamul butum xaalis la xamul butum bës la oustaz dafa am ay histoire yoo xamante ni dama koy dégg ñu ne ci yàlla dafa wëlbati ko woon suuf si ci boobu lay jamono maanaam li nga xamante ni moo di ay rapport entre góor homosexuel ak lesbienne doon xew ci jamonoy Luut yàlla mer daal di wëlbati suuf si bon damay expliquer rek tey jii nii lu ni mel xew ci jamono ji yàlla deful dara yàlla réagirut pour yow yàlla réagir muy réagir kon xam nga àddina di xadis bi nekk ci Ibnu Nabat di wax iza kaana axiru zaman yarfa'u Allahu taala arba asiya yaakaar naa léegi dañ ci yàlla nee na àddina axiru zaman suy ñëw yàlla day dindi ñeenti mbir li ci jiitu mooy awal yarfa'u Allahu barakat min al-ard yàlla dindi barke ci suuf bu njëkk suuf dafa amoon barke da ngay bay gerte nga am tuuti nga am gerte bu bari am ngooñ bu bari parfois mu nga jël gerte gi sax bàyyi ko ci àll bi ngooñ mi nga bàyyi ko fa am amoon ay nding soo demoon Jolof fii tey boy yu bari boo leen ko laajee xamuñu wala bu fekk xam naa amoon nding wala am sax nding xaw ma te léegi comme yooyu amatu ndax ñemeetoo ko sax mooy bi jiitu yarfa'u Allahu barakata min al-ard yàlla dindi barke ci suuf léegi bu tawee li ci ëpp inondation rek lay def beneen bi mooy yarfa'u Allahu rahma fil qulub yàlla dindi yërmande ci xol yi dangay mën a dimbale nit doo ko dimbale lenn rek moo tax nga koy dimbale mu génn àdduna mu dee nga dem jëndi nag jënd ay saagoy ceeb ñëwul kaamel bi nga yëkk di xaalis bu bari joxe la ma ko ñàkk yërmande parce que mënoon nga ko dimbale ci dundam amaana soo ko joxoon 50,000 wala 20,000 francs sax
aajoom dara faj mais doo ko def leen li tax nga def ko rek mooy mu génn àdduna nga ne xaaral ma ñëw jënd nag wanewu yërmande amatul mooy ñaareel nee na ñetteel bi mooy yar famu law xadd lu fi lokum yàlla dindi maandu ci attekat yi ñëpp nag waaye attekat la yonent yàlla ma xoon ne noon àddina ñetti attekat ñoo fi am ñaar ñi safar lañ jëm wala da ngay dem xool ko xam ne dañ koo tooñ tëj ko nga xool ko xamante ni dafay am dëgg yi nga def ko safaan gis nit ñi tëj ko ay at wala ay weer gis nañ ko yàggul bu tëdd ko bu tëdd juróomi at ñu xëy bàyyi la deful dañ ko jiñam loolu métti na benn bi mooy nag mooy gën a doy waar mooy kersa alfawullah xisaana yàlla day dindi kersa ci jigéen ñi xoolal xale yu jigéen ñi suñu rakk yi suñu mag yi loolu neex la ñuy sol kersa amul taali siyaawu lam yaati bil xayri kersa du indi ci nit lu mooy yow su ko amul su ko nit amul fan la jëm nag interprétation bi mooy wax mooy li nga wax noonu sànq histoire la dama la koy nettali lii comme li nga nettali sànq mais ñaawteef yi bu doon am borom bi tabaaraka wa taala daf ci dëpp nangam ak nangam histoire la moo tax wëlbati ko su ma la ko nettalee tey su ma nettalee benn affaire wax la ko nga nettali lu ko toog sa cameraman bi toog moom su koy nettali keneen wax ji mën naa wute waaye daal jëf la joo xam ne jëf ji ñaaw la xam ne yàlla rëbb na ko koy def waaye nag doomu aadama moo matati nit jàpp nga ni histoire ni ngay nettali dafa am différence histoire yëpp am différence tey li ma lay wax fii nii tey yow soo génnoon di ko nettali ma am loo ci bàyyi wala nga am loo ci yokk histoire moom la tey am na loo xam ne su ma la ko waxoon tey wala li ma fi wax lii yëpp ma pare na la wax ko waxaat ko yow soo koy wax da nga am loo bàyyi loolu moom histoire bi ne loolu histoire nit la rek damay faral di dégg nga ne nit warul woon dund lu weesu 40 ans waaw nit warul dund lu weesu 40 tax nga loolu waaw loolu tax ñu wax ko mooy xam-xam la ñuy jàngale misaalu dund doomu aadama étape la tey étape bu ne dafa am nooy comporté woo ngay xool xale bi am 1 an ba 10 ans soo àndoon nag moom wala nga di ko dàqee pour nga jàpp ko day jafe ci mag amaana mag soo moytul solo mbasee nga daanu gaañu ñene xale bi am 20 ans ci mag nga ànd ak moom jógee dem liggéey moom bu jógee mën na bañ a sangu sax day dem entraînement yow mag boo sangoo da ngay tëdd ñene ci am 30 ans day toll foo xamante ni day am doole te bu xel mi du bari ndax saaga da ko yomb xeex da ko yomb ndax lim toll lay wane su amee 40 ans nag fekk am na doole am na xel wala yem yàlla dafa bind nit bind golo xaj ak mbaam nit kay nit ñëw mën na ko 40 ans ngay dund sa 40 ans moo ngi nii jël ko def nit ne yàlla 40 ans yi man lan moo ci sama mission ci 40 ans yàlla ne ko da ngay mënal total fa doo mënal sa bopp da ngay mënal sa bopp da ngay amee doole da ngay nekk ak sa xel di ñëw wala nit ne waa bëgg na yàlla na ko demal jël na 40 ans yi mais doyul yàlla daal di woo mbaam ñëw mu ne mbaam jëlal sa 40 ans moo ngi nii mbaam ne yàlla 40 ans lan mooy sa mission ci 40 ans yi yàlla na ko da ngay daw rek da ngay gis mbaam yenu saako ceeb ci boutique bu ñëw wàcc ko te doo ci lekk waaw dem nga sa yoon parfois nga dem wuti ci àll bi ñu bay ba pare nga yenu tool bi lañ bay nga indi ko ci kër gi boo ñëwee ñu tekk la dàq nga dem ngooñ bi amaana sax doo ci lekk mbaam ne yàlla su ma naree dund 40 ans noonu day metti daa ma jël may rek yàlla mbaam daal di wàññi may dem toog nga gis mala yooyu pour ñu dund lu ëpp 20 ans bariwul
nit dem jël vingt yi mbaam wàññi woon loolu ci bosam nga gis ne nit dina dund 100 ans yàlla dal di woo xaj ñëw mu wax ko li mu waxoon mbaam xaj na ko lan mooy ji sama mission ci 40 ans yi yàlla ne ko da ngay daw rek doo noppalu du coow rek mën nga rëbb ànd ak nit rëbbal ko jàppal ko dara moom mënu ko jàpp mu ñëw lakk ko lekk ko yax yi la lay sànni xaj na yàlla bàyyi ma jël may rek su ma naree dund 40 ans loolu day métti xaj nit xaj wàññi 20 yi nit jógee fa dem jëlaat 20 yi xaj wàññi woon doole ci bésam nga gis ba léegi nit ki doyul doylu nit doylu dama war a doyal alquran na walaw basata allahu risqa li ibaadi la baxaw fi lar yàlla ne su ma leen may lu wërsëg yéen ñëpp ci àddina wala da ngeen daw dama war a doyal nit daal di wàññi jël xaj wàññi woon doole ci bésam yàlla daal di waat golo ñëw mu ne golo sa ñeent fukki at mooy sa 40 ans golo no 40 ans lan mooy sa ambition ci 40 ans yi yàlla ne ko da ngay daw ñu lay takk ngay yéege nga wàcc benn xale wala ne ko loolu dafay bëri su ma naree dund doo 40 ans day bëri wàññi ko nit jëlaat nit dem jëlaat 20 yi golo wàññi woon doole ci bosam nga gis ne nit day dund 100 ans nit su amee 40 ans lu mu ci dolli rek dund mbaam lay dund day daw rek day xëy soo ba ngoon jot bàyyi sa kër di daw dépense mu ngi sa waa kër amaana di nga jënd ceeb doo ci lekk saa ceeb boo xam doo ci lekk da ngay testé si rek yaa ngi koy def ngir sa njaboot da ngay daw loo yaakaar na mën na la may xaalis rek da nga daw def ko indi ko ñëw sa njaboot dund mbaam ngay mot li en tout cas yéeme na nit su amee 60 ans rek boobu dem na retraite day xool paa yi dund xaj lay dund day toog di coow rek fayu leen lamp yi lu tax ngeen def ni taw dafa bëri coow su amee 80 ans rek mooy jëm ko mooy comme suñu maam yi day ñëw toog ci kër gi rek sa di wër ko mu naan añu ma reeru ma ndekkiwu ma rek ñu koy retaan lu mu wax ñu def ko rek def ko Sénégal comme golo bu ñu tàkk xam ne dundu doomu aadama war na ko mën a jagleel ci lu am solo nit koy xalaat moo ngay def moo tax alxuraan di wax ak borom xel yi ñoo xam ne duñu xalaat suy xalaat rek dina jombal defal boppam yenn yi am na mala yoo xam ne li ñu mën a xalaat ñun nit mënuñ ko xalaat te ci suba bi ñu dox maa ngi naan la parfois nga gis xaj buy daw ba mu yàgg rek gis ci mbedd rek mu taxaw tuur ndox nga ne waaw xamoo lan la soo gisee xaj bi ko def dañ naan waaw li muy def nii pourtant ñu ñooy xalifatu fil ard ñooy borom xel yi ñooy xalifa ñooy am xalaat soo ko doon laaj sa téeméeri morom mën nañ la ko bañ a wax te gis nga ko day taxaw fii tuur ndox romb oto bi dama lu sori defaat ko moom ci loolu lay jël repère buy wàññeeku ci lay noppi waaw amaat énergie déedéet comme fi mu maanaam bu ko commencé def fii di dem mu dem fee tuur ndox fekkat benn oto mu tuur ndox daal di daw léegi su demee lu sori suy wàññeekuwaat fi mu tuuroon ndox loolu xet boobu lay xeeñ ba yegg fi mu jëm xam nga kooku loolu xalaat xel la parce que maa ngi doomu aadama kon xel yi war nañ ko mën a jëriñoo ci lu ñuy jëriñ pas ci loo xamante ne daf ñuy tàdd rek waaye nag àddina léegi surtout Sénégal am benn phénomène bu fi nekk maa ngi koy wax sama benn waay benn bés ma ne ko su gisee tabaski bu jotee nga gis benn kër ñu rey juróomi xar amaana benn xar ak doyoon na mais ñu moo production familiale bi nga am ci kër yi nga xamante ni dara warul ko ngir alal loolu ci diine ji la bokk ku nekk war na rey xar mais soo ko deful tey maa ngi yow ñu bokk benn kër nekk ay mag rek
sa soxna ma am xar amoo xar wala nga am xar aw ma xar ñu rey ko ñu rey benn xar suñu yeggee ja fañ koy feesee di ko lakk sa soxna wala sama soxna dina wax sa soxna loo xamante ni ak sa jaboot dugg ci suuf si moo la koy gënal léegi nag yooyu su fekkente ne moo ci dem ba ci am ay xas nit ki dina ko góor gi dina ko jaral lu ne mu def ko pour jaral njabootam après mu nekkaat di fayaat ay bor mais dina ko jaral moo gën muy am gàcce dina ko jaral moom ci xelam dina def ne dina ko jaral ndax amul pexe dina ko jaral ndax ki la waroon na defaral su la yàqal ah yow loo mën a loo jàpp ne yow boo ko defee di nga dégloo sa njaboot di nga ko def nit mooy defloo nit yenn man nag yenn yoo xamante ne parents yi la yenn parents yi waaw mu am da ngay dem ci kër goo xamante ni dañuy jël ki gën a nekk ndaw teg ko ci nekk ki gën a mag ki nekk mag da alal ngir alal la waaw alal moo ko waral jaamu alal am nañu jaamu alal jamono ji nag utaas nag soo yoru xaalis mooy loolu de soo yoru xaalis doo dund xaalis bi alxuraan waxoon rek xaalis bi alxuraan waxoon rek alxuraan ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna alal ak doom ñooyam fitna rek la xam ne alal amul alal baat la boo xam ne alxuraan la alal may ma sa téléphone bi nga ne ala moo boobu loon defaroon mooy alal may ma sa téléphone bi nga ne ala mooy déedéet su yàggee mu bari ñetti façon alal ñoo am xam nga loolu déedéet yàlla bi nga lekk sol ko mooy benn am na yëre boo xam ne bi nga ko jëndee yàgg na amaana bi nga ko jënd def ko ci xaalis bu bari sol bu ko jënd te xamutoo fu mu ne mooy benn xaaj bi moog li nga lekk ñooyam nga gis nit yow xaalisam dem jënd ginaar wala jënd rey wut ndawal indi këram toog lekk ko wala suba maam fu mu ko yóbbu xam nga loolu xaalis boobu doo dem kenn dina ko delloowaat kon boobu perte nga ko beneen bi mooy bi nga denc banque yi dina denc alal te du xam kañ la bés ñëw mu génn àdduna ay mbokkam xamuñ sax fu mu ko denc amaana ay mbokkam sax bu fekkoon na ci opérateur yi am ni comme léegi mën nañ ko sax code bi sax mën nañ ko bañ a xam dañ koy gis loolu danga koy perte beneen bi nag mooy alal mooy bi nga def te yàlla tax def te yàlla tax bi nag du comme li xew léegi de damay may Cheikh dara filmé ko boo bongo maa ni dara la wala say baaxu maam boobu ñoom Mohamed ñaa pour ñu wéy la ala oustaz tamit day am solo de am solo après waaw day am solo kay après ñu dugal si réseaux sociaux yi oustaz kii moo def président sax da ngay dem na ko oustaz loolu dara nekk ci nag xamul yàlla xamul lu bëri yàlla xamul lu bëri xamul lu tuuti dafa am benn waay bu ñuy wax Saadu da doon dund bu métti papam dafa teel a wàññeeku moom daa bëri woon alal nag nekkoon benn commerçant Saadu ci dundam fekkewul loolu ndax bi muy nekk xale papam génn àdduna mu ñëw nag di xëy papa mun na xëy soo ba ngoon jot am dara benn bis mu génn këram di dem dajak benn góor nag na ko man day góor na ko foo jëm mu ne ko man de damay napp waaye pour ma am pour ma jàpp jën yombul ci ma góor gi ne ko topp ma di dem ba ci tefes gi góor gi ne ko dangay jàpp mu jàpp mu ko dema ko julli mu julli mu ne ko jàngal Alxuraan li nga xam li nga man mu jàngal ko mu ne ko demal nga napp mu dem napp jàpp benn jën góor gi ne ko jaay ko mu dem jaay ko comme mi ngi bàyyi woon njabootam doomam soxnaam mu dem jënd ci ñaari plat ñam pour yóbbul ko njabootam mu dox lu sori dajanteeg benn jigéen bu ànd ak doomam boo xam ne toog na ñaari fan yoo xam ne nekkul
mi ngi sonn mi ngi xiif mu dajeeg moom mu ne ko yow ndaw si di ko ñam wi bay jooy ko xam ne yaa ngi bàyyi sa njaboot kër gi lekkul benn ñaari plat yi nga am ñaari fan ngeen yow amoo loo jox sa njaboot nga dajeeg nit ko xam ne moo la gën a sonn yow bu nu yow lay def man ko maa la gën soxla wala maa la gën soxla Oustaz tolluwaay la loolu tolluwaay la rek mu ne ko ne Sadio dal di koy jël seet ci yàlla te yàlla tax jox ko dal di continuer demee mu dem réew ak soxnaam jamono di dem am benn commerçant boo xam ne papay Saaru daf ko lebaloon xaalis bi muy ñëwaat fekk na papa bi gaañoo te moom léegi yàlla may na ko xaalis mu jël xaalis bu bari ñëw di ko fay si paa bi def ko foofu jëm waa laaj Saadu ba gis ko jox ko alal Saadu daal di jël xaalis bi fay ci ay borom defaraat borom commencé def commerce bi dox Saadu su xëyee dina saraxe lu mat junni wala lu ko ëpp ak ñi dimbale waaye nag fu mu toog wax fu mu toog maa may diw nangam maa defal diw nangam li may saraxe li may def benn bés dama tëdd di nelaw rek dal di gént de kenew moom Saadu man xana ngeen nelaw léegi Saadu dal di gént dee mu géntee dee nag waaw mu gént nekk yow mal xam ñi koy isab ñu calculer ay yëfam gént yi ana Saadu mu ñëw taxaw ñu ne ana jëfam ju baax ji ñu jël jëf ju baax ji teg ci balance bi jël jëf ju bon ji teg ci balance bi jëf ju bon ji ëpp jëf ju baax ak lim doon sarax yëpp Saadu di jooy ci gént malaaka mi ko doon layal na waaw ñu ne ana kii jëfam yu baax yi jar ñu ne jëfam yu baax yi jar malaaka ne leen des na am na benn bés mu sarax benn jigéen ñam jël jëf jooja mu saraxoon ndaw sax teg ko ca balance ba jëf yi daal di tolloo ñu ne des na de ndax mu ne léegi lan moo si lu baaxam ñu ne bi mu saraxee ndaw si doomu ndaw si am na mbégte moo xamante ne ci xolam mbégte moom la ñu jël dolli ko ci balance jëf ju baax ci dal di ëpp jëf ju bon ci Saadu dal di tiit ci nelaw dal di yeewu dal di gis genn góor goo xam ne doon waxtaan ak moom mu nekk mu wax ko gént gi góor gi ne ko yàlla xamul lu bari yàlla xamul lu tuuti ngay jëf te yàlla tax rek waaye looy jëf di ko wax jëf jaa nga fa de waaye dara amu fa day mel ni rek bidon ndox boo xam ne dañuy jël ndam la xotti sama ba des loolu nit ñi war nañ ci jàng lu bari waaye defal nit maa defal diw nangam foo toog wax ko foo toog filmé ko yàlla ci yàlla Oustaz fu ñu ñëw fi mooy damay gis ñu naan des fois ñu jox la benn secret boo xamante ni ñu ne soo ko defee di nga gis lii wala di nga gis laa wala ay zikkar yi soo koy def da nga gis koo xam ne da ngay def ba sonn ndeysaan du ko gis dara da ngay dem sax ñu ne la ñu njëkk ñi ndeysaan Fatiha rek da daan faj léegi ñu jox la benn secret boo xamante ni nga def benn secret boobu noonu du dox loolu lan moo koy waral waaw bari na li koy waral donc àddina nit day am kilifa nit day am kilifa ñaareel bi mooy alxelmu fi sudur xam-xam ci dënn lay jógee dem ci dënn ci dënn lay jógee dem ci dënn su fekkente ne yow loo dégg rek nga jëfandikoo kenn rek mooy def lu ko neex te daal du ko ci rek mu yàlla sànq dina la xam-xam dafay am ay règle xam-xam bu amul règle baaxul léegi nag yow da ngay dem ñu waxal nangam rek nga bëggee nga dugg ci amaana ki la koy jox sax mu xamul sànq la bari na ay nit ñoom sànq
loolu ñàkk a tey wala ñàkk xam waral nit di ko def daal su amee kilifa comme kilifa nag du gàgganti ko ci mbedd ku am kilifa du gàgganti ko ci mbedd de parce que dégg nga wolof xam naa ne yow léegi maanaam ñi nga xamante ni nag da ngay gis kenn koo xamante day def benn affaire rek nga gis benn influenceur jóg tëb dama leen jox rendez-vous sur TikTok am na ki ñu war a waxtaanee tey maanaam message bu mu doon wax bi sànq yàqante bi ci biir réseaux sociaux yi di waxante lu ñaaw di jëfante lu ñaaw ndeysaan paa bi bu ma doon def moom émission mu ne woon loolu noonu ngay seetaan maanaam zappe bu ngay zappe bi rek saaga yu muy saaga yow nga aimé ko rek yow bàkkaar boobu noonu yow dañ la si seet mu nekk loo xamante ni lu garaaw la lim la wax ci jamono ji dafa bëri xam nga lu bon moom nit ki war na mën a fexe ba bu mu ko fekkee wala boobu bu mu ci wax waaye nga fekk nit def lu bon nga dem di ko déglu yaa ngi koy dooleel waaw te yéen loolu moo leen neex yéen te pourtant day am yéen am ngeen ci wàll day am ay vues non mais yéen am ngeen non yaa ngi Sénégal loolu moo leen neex mais yéen am ngeen ci wàll yéen am ngeen ci wàll ndax yéen ay fekk koo xamante ne li mu wax amul benn njëriñ ngeen jël micro jox ko ne ko wax muy wax nag di lor ay nit ndax wax ñett la sooy wax yaa ngi wax ak koo xam ne moo la ëpp xam-xam yaa ngi wax ak koo xam ne yaa ko ëpp xam-xam yaa ngi wax ak koo xam ne yéen a tolloo xam-xam bi ci gën doy war mooy ki nga xam ne yaa ko ëpp xam-xam yaa ngi koy sànq parce que am na koo xamante ne xelam yëgul fenn fii li mu dégg rek day jàpp ne loolu dëgg la surtout suñu rakk yi suñu doom yi di seetal di gis yàgg yi te mu leen ay téléphone jàpp ne loolu dëgg la yéen ñi yaakaar ne am nañ ci wàllu yéen am nañ ci wàllu responsable de partage la rek fii état am na ci yéen am ci kilifa yi parce que nag mënoo yor sa njaboot parce que day yar njaboot yombul njaboot yombul ndax li nga bëgg def ci ñoom mënoo ko def téléphone yaa ngi dañu ñëpp a ngi ci biir kër yi waaye ñëpp a ngi ci mbedd mi dañu toll foo xamante ne kay ñaan yàlla rek suñu njaboot gi yal na yàlla barkeel leen waaye yal na yàlla sàmm leen it am njaboot moom surtout njaboot bu jigéen boo ko amee li mag ñi waxoon ñu ne ku am njaboot bu jigéen bu ñu gisee dara gàcc dama jël sa wàll bu xaar ba indil la ko bu xaar ba indil la ko waaye nag jigéen ñi léegi sax xale jigéen ñi rek loolu nga jàpp am nañ xam naa dañuy ñëw directement attaqué ci li nga xamante ni moo di deuxième partie bi ngay waajal benn xew-xew boo xamante ni bu rëy la muy le 10 ak le 11 avril 2026 ngay waajal benn ziar boo xamante ni di El Hadji Wally Seck Ndiaye di xalifa bu Doxooba boobu les événements nan nga koy préparé ak loo ñu ci mën a wax waaw maa ngi koy préparé ak mbégte nag di ko waaj samay nit ndax li ma koy sombu dafa may samay nit ñu ma ci waxtaan ak bari nañ ci mel ni jibi nag maa ngi koy nuyu bu baax kenn ci man yoo xamante ni li muy def ak man bariwul ñu ngi koy def akam laa doon ànd ak waaye soo ma fekkee moom da nga naan ni ma mel ak moom melu ma ko sax li koo xam ne kenn la ci man ku dëggu ku am sutura ku am yéene ñu waxtaan ci nag lu bari du ma dugg ci lu bari mbir te woowu ma ko moom ñu koy defee waxtaan ko ci lan moo waxtaan ceeg moom xamal ko lan moo tax ma am yéene bi pour def ko maanaam ziar bi ñu bëgg defal xalifa bi
kan na moom mooy nekk ñetteelu xalifa Alaaji Socé Ndiaye muy Baye Waly Ndiaye maa ne xam nga ko mu nekkoon imaamu doxaw ba it su ma yëmul 86 ba 94 mooy jiite jumaa doxaw 1986 ba 94 mooy jiite doxaw nit la ku bari xam-xam nag lu lim nekk sama waajur moo tax ma di ko wax ba tey dégg naa ñu dem na Saloum dem na Ndofane def Miss Ribo jaar yooyu li daal mag ñi xam-xam jaraloon na leen ñu def ay déplacement dëkk ak dëkk ñëw exploité ko mu nekk loo xamante ni lu am solo la waaw am na ko def na ci sonn na ci benn bés dañuy waxtaan maag moom ma ne ko benn mbir bu ñu waxtaan maag moom mu ne ma lii pour moom mu am ko daf ci sonnal benn nit xëyal bayal ko ba ngoon jot kooku jël affaire bi jox ko mu nekk lu ndaw mu ne lii yëpp man lii xamoon naa lii rek man nga mais yow xam nga ko woon moo tax nga sonn ji wala xam-xam jaraloon da ko jaral ko bu daan ñëw fii sama kër mu ne benn bayit boo xam ne fii la ko bindee reza zaman zamanu maal benn jamono ji jamono alal la fii la ko bindee bari na ay bayit yoo xam ne bu dee xel mu nu joom ngay waxtaan ak moom da nga yaakaar ne loolu mooy xam-xam lu mooy demee nag bu dee siira nga yaakaar ne loolu mooy dem bu dee alquran da nga yaakaar ne loolu mooy demee ñu ngi koy nuyu di ko ñaaw yàlla yàlla ko yàlla bàyyi ba ci kanam ak kanam yàlla defal ko njaboot ak Alaaji Socé Ndiaye yëpp ndax li mu yanu yombul xalifa Alaaji Socé Ndiaye mbir la moo xamoon ne mu diis la su ma wax man xaaruma woon lii de moom xaaruma ko woon ndax am na loo xam ne yàlla defal na ko maanaam nga dem laxasaay jàngi ñëw toog sanc li nga ba tey yàlla may la ak njaboot goo xamante ne tey macha allah bu wane di benn jaar jot ku ne mën a ci jiite loolu sant yàlla nag am na sens boo xamante ni mooy nee na ma sama turandoo ci loxoom lay dogee ma bi ñu gaañu 1994 fii ci clinique fan ma nee na ci loxoom loolu moom nit day ñaan yàlla am barke baay boobu ñu nekk samedi 94 léegi nag góor googu tey moo nekk ñetteelu xalifa Alaaji Socé Ndiaye bari na école quartier bi mu dëkk bari na ñoom fa jàngal ko boobu am na école awaan mi ngi am école awaan xam naan xamoo ko école awaan xamoo ko de école awaan mi ngi nekkoon ci na marché bi man waaw boo ko laajee xam naa sa xarit baabu def comme ne nga sama xarit la woon sànq ci commandement bi sa xarit la kay waaw jàngale na foofu lu yàgg jàngal na fa koñ ba bari du fa jànge wala mu ñëw suñu bañ foofu du fa jàngale kooku tey moo nekk ñetteelu xalifa ñu am yéene sargal ko dafa moom benn ziar waa ngi jàngal Alxuraan mu ñaanal ba déwén ak jàmm loolu mooy ziar bi nag bari na ay mbir yuñ ci bëgg def bés bi maanaam bokk na ci bés bi bu ñëwee bu ñu xëyee moom suba di aljuma jàmm yàlla yóbbu jàmm su ngoon jëlee suñu julee ba pare masifa xadaratul juma bu samedi jàmm ñu xëy bu joxe ndigal ñu jàng Alxuraan après ñu doog ko yóbbu fi ñu ko dalal mu dal ñu ko war a ziar dem fekk foofu ziare ko bu yenn heure yi jotee ñu may ko mu noppaleeku ñu doog ko yóbbu nag ca foyer bi fii cérémonie di amee mais bu 10 heures ba 14 heures bëgg nañ benn consultation gratuite boo xam ne bëgg nañ mu am ci bés bi ñu ngi ci woo bépp doomu Jolof ñu ngi ci woo déjà am na ñoo xam ne waxtaan nañ ci ñoom yu bari am nañ yéene ñëw fekke ko def ko am na ñoo xam ne am nañ yéene wutal ñu yenn garab yi pour di bëri yàlla jàmm yàlla yi loolu ci samedi bi lay am samedi ñu ngi la ci woo sax xam naa nga dimbali ñu ci garab yi rek man dinaa ñëw faj dañuy ñëw faj
waaw dina am solo. bëgg nañ xam aussi boobu les ziar nan lay participer ci développement wu tarixa bi en tant que xalif. waaw jàngal xaan rek jàngal xaan rek mu ñëw nañu jàngaleen nangam yaasin nangamu kaamel loolu rek beneen mbir maanaam benn araf biñ ciy jàng rek maanaam na nekk njëriñ yoo xam la pour tarixa waaye pour askan wi wala pour àdduna bi bokk loolu moom al jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan jëf ju rafet jëf ju rafet rek xam naa ne question bi moom soo la ko posé wut gars yi dinañ wax complexe la lan moo tax ñu del ziar bi indi ko Dakar pas Linguère. nga sànq ne nga ma lan moo tax ma ñëw Dakar bi ci njëlbeen gi loolu nga ma laaj de lu tax ma ñëw Dakar ci njëlbeen gi bàyyi Linguère ñëw fi waaw ma ñëw nga laajal ma lan moo tax ma indi ziar bi waaw fi laa dëkk loolu moo tax moom fekkoo fi laa dëkk comme man fi laa dëkk xam naa ma yaakaar na su ma ko ñaanee dina ñëw xam naa ne góor gi da koy génn yombul yaakaar na su ma ko ñaanee dina ñëw rek dafa def ko man saafon ak yenn taalibe yi ñi nga xamante ni xamuñ ak ñi nga xamante ni ñi fi ay jolof jolof la di sant loolu la loolu dawal sama mujj wala loo xamante ni bëggoon nga ko développé te laajuñ la ko tey lan la war a doon moom mujj gi moom dana ma sama boobu mujj déedéet waaw de loo xam te laajoon ma ko te bëggoon naa ci wax moom xanaa mooy ñu muñalante bañ a yàq dara nit ñu wax nit ci nit loo xam ne xamoo ko nga seetaan vidéo nit rek yow mi koy seetaan nga dem dagg ko yóbbul ko nit ngir yàq nit ko nit ko war a moytu ku mu mën na doon dara àddina jaru ko parce que àddina ñaari baat yi niñ gàtte lañ amee solo lan moo tax nga bàyyi Cheikh boo xamoon li ma def lan moo tax mënoo bàyyi Cheikh boo xamoon li ma defal dana def loo xamante ne da koy bëgg ba faw dana defal loo xamante ne loo xam ne defal moom alxuraan def na ci suuratul Baqara wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil aaxir waaye neen dina jullit moom di moom nekk na ci ni yéen nga xam ne gëm nañ yàlla ñu woor di julli di joxe azaka waaye dinay jullit waaw ndax ñaaw te fi ñëw lay def ñooy dagg vidéo jàmbur di yàq di sosal nit ñi ñooy fenal nit ñi am yàlla mu sotti loolu la bëgg a wax di leen jaajëfal seen télé bi yàlla na ko yàlla def télé bu mag a mag a mag mu nekk développement boo xam ne bu jolof la jolof kat waroon nañu am lu ëpp lii sama góor bi nee na moom jolof labo la labo moom fa la ñuy defaree garab yëpp waaye pour garab yi faj fa day xaw a jafe yéen daal xanaa di la dénku yow mooy kaddu yi nga xamante ni imam Assane dénkoon na imam Alioune dénkoon na ko imam Assane mooy bul xaritoog dof bul xaritoog dof xarit bu dof da lay bëgg defal ba yàqal la nga am noonu ba muus mu gën am xarit bu dof beneen bi ci des mooy bul xaritoog fenkat nim lay indilee ay xibaar noonu la lay yóbbu beneen bi mooy bul xaritoog naa fex sa mu mbir taxawee mu sacrifice bul xaritoog ku nay jël ko yóbbaale ko sëriñ dégg nga sëriñ bi duur na en tout cas amoon nan mbégte bu baax a baax alhamdulilah voilà nga dalal lu mu wax sax dalal la waaye nga dalal ñu ci fii nii ci Dakar Ndiadiel Diop mbokk yi amoon nan mbégte bu baax a baax
indiloon leen li ni mel ci seen beneen numéro bi nga xamante ni jagleel loon nañ ko Kër Baba fii ci Dakar di leen jox rendez-vous aussi prochaine fois avec mon caméraman Al Moubarek Mohamed Al Moubarek di leen jox rendez-vous pour prochaine fois